Camara Production, spécialiste en son et images. À Camara Production, la qualité, c'est notre référence. Fatima. Naam ba. Ñaanam xir leen. Xori jam ñaan. Jëm waani jëm fa. Xibaareke andozal na. Numu la nakken la ba gili leen ki. Parce que numu ko nanti andaga zal na quoi. Ñaan kay nak do do ko. Antel man mo do. Ah babu ta telen kin fay. Antel an kina fay. Yo. An kina ni ke. Je ne sais pas si tu es un homme. Moi, je dégage mes responsabilités en Andaga. Parce que je ne sais pas si je suis en train de me faire. Parce que je ne sais pas si je suis en train de me faire. Je ne sais pas si je suis en train de me faire. Je ne sais pas si je suis en train de me faire. Je ne sais pas si je suis en train dongu ñaan ñi ñu meñ nga décider nga té nañu lekati en compagne mais nda hay xadim di ko xone o go yu gum potunu meena xal ndam jari d'accord ci sa sa comme ke ñaga na ay sa wara en recompense en passu ci fa nga wakle na ay sa wara na recompense ah ngam ken dama na man dabari parce que ay sa am ko am respecté xada na mu nda famille ge en ko toi mais ke xang ken ta ke ñaa accepté ngent du ngeen ken zal alla manane agarin kakarna kent ñaan yeho yeke ant ñaan linki ant ñaan xumone
Am jom kit sel am jom kit kan no ko antile men ngal foni xam nga ngeen do ma godé ñaan xa kilo ga ba xey ma xal ci ñaan xa kilo ba xey xaku nga mul xana kébé bér ké lay ñaan zal xal ci ni ko xari ga walé fi na xama xay taxu ne ñaan xari lan kat dé ndiga me ni ke nga ko xaram sé ay charo fatima anké no sala xama ni pili xana fatima bëgan ké ñoko xana ilé ay charo ni xay ni tu nan ké nan ñaan xa xilé lan ké mu xay nan ci mère do godé xal ci manan xaron diké ngeen tu ma ñimé ké ponto ñaané wu godé an séré non ni fo léng lém nu ñaan yi gër mé wor ké tan ngébi présenté mé won ti mi ñaan mé wor yi gëti ni mé mu lay lo arké mbaga ké na ngéné han wu ñi na ñim xibaaré ké an nga séf ké tan